walla koo xam ne sa loxo bu mat sëkk, loxoom nit koo xam ne loxoom mat na sëkk, bu tibbee ci ceeb ba loxoom fees mu sotti, loolu mooy benn mudd. ñeent yi nag mooy ñeenti mudd, moom lañuy wax ne mooy mbirum koor. am na ñoo xam ne dañ ko nattale ci 2 kilo ak lu topp, 2 kilo ak lu topp moom lañ ko nattale, loolu mooy mudd. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن حقا لا إله إلا الله وحده لا شريك له اللهم رب والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة waaw. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu boobu. am na ñu wax ne man na bu doon ci mburum kur tey 3 kilo moo gën a wóor, bopp bu ne 3 kilo, moo xam ceeb la moo xam dugub la, loolu mooy li nga xam ne moom lañu wax ne mooy mudd. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu boobu am solo boobu. ki day laaj mu ne tomb yi nga xam ne jukki nga ko ci Masaalikul Jinaan, tomb yi nga xam ne jukki nga ko di ko waxtaane ci Masaalikul Jinaan mu yaru ndax nee na mën na koo jàng jëfe ko wala dafa yell moom sëriñ bu ko ci mën a xiir. mu ne tomb yi nga xam ne jukki nga ko ci Masaalikul Jinaan di ko waxtaane di yaru waaw ndax mu ne day na sëkk mu jàng ko di ko jëfe wala day ajoo mu am sëriñ bu ko ci mën a gide. da koy jàng di ko jëfee
la nga xam ne moo am na yoo xam ne dafa aaj nga tàggat ci sa bopp tarbiya loolu li ma bëgg a wax rek mooy wut sëriñ bu ko tarbiya ci jikko yooyu waaw bu mënee am sëriñ bu ko tarbiya ba jikko yooyu sëriñ bi wax ci biir téere bi jikko yee ca baaxut yépp mu dindi ko ci moom ba mu set wecc jikko yee ca baax yépp mu def ko ci moom bu amee sëriñ bu ko mën a dindi loola defal ko ca loolee moom moo gën lépp moom mu boole ko nag jàng ko nag jàng gi itam da koy dimbale ba boo liggéey itam bu ñu ko defoon ci moom it mu di ko fàttaliku loola moom mooy li nga xam ne moo gën ndax tarbiya loolu la bu ngeen déggee ñuy wax tarbiya mooy nit ki attaxalli wa taxalli maanaam dañuy dindi ci yow lu ñaaw yi nekkoon ci yow sànni ko fee fab yu baax yi nga xam ne moo war a nekk ci yow ci ay jikko yu baax remplacer ko fa yooya nekkoon yooyu mooy tomb yooyu nga dégg ma di ko wax noonu la demee sëriñ bi ci boppam lii mu wax ci masalik loolu la doon yaree mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ba da nga ci gis koo xam ne ba mu koy yar mën naa am sax jànguto bi mu koy yar booba jàng kooka jàngul masalik waaye yar na ko ci jikko yi masalik tudd yépp ba yow boo jàngoon masalikul jinaan boo ko gisee moom gis ci moom muy jëfandikoo jikko yooyu yépp waaw loolu de ku am cheikhu tarbiya boo xam ne mën na laa yar ba nga mel nii masalik wax loole moom boo ko mënee gaawal dem ci moom ndax loolu moom lu ko gën amut waaw. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu daa mbooj day laaj mun na soxna soo am doom te fa mu nekk amut ku ko mën a tuddal ndax mbas mi xew kenn mënut a déplacer dem fenn muy laaj ndax dina ko mën a tuddal boppam su xamee wàccuwaay ba ca am. kan dina ko mën a tuddal boppam. soxna si. bu fekkee ne amul ku mën na koo tuddal boppam koy bu fekkee amul kenn ku ko tuddal mën na koo tuddal boppam maanaam itam mën na ci jumtukaay yu bees yi ñu am léegi ñu ngi koy def bu yàggul rek man koo xam ne ñoom gannaaw seen fee am na ñoo xam ne mënuñoo rey xar mi foofu appartement yi mënoo cee rey xar mi te it tubaab bi dañuy tere sax nga rey nanguñ ko ñu ci bari léegi fii ci Sénégal lañ leen di tuddale fii lañ leen di tuddale kon loolu bu gisul kenn ku ko defal ndax tudd moom nodd la ak liqaam te ndaw si mën na koo def baax dara mën na koo def. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu yu am solo yooyu kon ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel waxtaan wi fii ci maktabatu Cheikhoul Khadim Daaray Kamil ci site yu fasantikoo bu mel ni Touba Vision moo ko doon jàllale en direct Bichri TV Al Académie ñu ngi ko doon jàllale ñu ngi leen di sant bu baax ci yaatal bi di leen ñaanal baax dañu leen fàttali programme suba bi rek bu ko defee ci 23e jour ci Ramadan ñuy ànd ak jotaayu majalis ci sëñ Abdoulaye Niang ak sëñ Massamba Bousso ñoo koy def kon ba suba jàmm incha allah jërë ngeen jëf. alhamdulillah ala kulli haal mais espace bi ñu nekk ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw man dama gis. man maa ngi fii Belgique laa nekk. dama nekk ak sama mag
ak sama rak ci benn appartement. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw man dama gis ci YouTube bi numéro bi léegi mën nañ poser ay questions waaw damay poser man maa ngi fii Belgique laa nekk dama nekk ak sama mag ak sama rak ci benn appartement mais sama mag daf fi nekk ak benn copain wam léegi ñoom ci benn pièce bi lañuy fanaan waaw copain bi takkagu ko ñoom ci benn pièce bi lañuy fanaan man ak sama rakk bu jigéen ñoo nekk ci beneen pièce ci benn néeg donc ci néeg bi ma nekk ak sama rakk bi foofu la ñuy jullee foofu la ñuy naafila foofu la ñuy jaamoo yàlla daal mais keroog dañ doon werante ak sama rakk bi ñuy wax ni sama rakk bi ne malaaka yërmande du fi wàcc ndaxte sama mag bi daf fi nekk ak copain wam donc ma doon laaj ndax ñun ñii dëkk ci néeg bi ñuy jullee et tout ndax du am benn gàllankoor du yàq dara si suñu jaamu yàlla ndax yàlla dina ko nangu wala waaw loolu daal laa bëggoon ku ma si leeral ndax du yàq dara suñu ñoom pièce bi ñu nekk ak ñun néeg bi ñu nekk di si jaamu yàlla ndax du yàq dara suñu jaamu yàlla voilà. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu waale waa Belgique yëpp li nga laaj moom lu doy waar la ndax kii nga xam ne mi ngi nekk ak jigéen joo xam ne du soxnaam loolu moom ñëpp xam nañ ne ci lu araam lañ ne xaraam ñoom la ñuy def ci lu araam seen diggante ak seen boroom suñu boroom ñoom lay jëflanteel waaye nag yow mi nga xam ne yaa ngi dëkk ci même appartement bi bu fekkee am nga meneen pexe boo amee pexe ci mën a dëkki feneen boo leen mënut a tere loolu ñu ba ko amoo pexe mën leen koo tere yow bu fekkee mën ngaa am feneen foo dëkk moo gën ci yow nga nekk ak ñoom ñuy def lu araam nga di ko teewe guddi ak bëccëg ndax loola nekk na loo xam ne lu araam moom boo ko gisee da nga ko war a faj man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi xalbihi kuy gis nit kuy def lu araam bu fekkee am nga kàttanul man ko koo tere da nga ko war a def waaw bu fekkee kookee man appartement bi yow yaa ko yilif walla yow lañ ko luyee bu fekkee yaa leen fa dugal loolee ñuy def bu fekkee mën nga leen koo tere ñu ba ko bismillah bu fekkee mënoo leen koo tere nga ne leen mënatuma bokk ak yéen appartement bi ndax yow yaa responsable appartement bi yaa ko luyee bu fekkee moomoo ko ñoom ñoo la fa indi walla da ngeen koo bokk la gën yow bu fekkee mën ngaa am feneen nga dem wuti feneen loolu mooy la nga xam ne moo gën ci yow ndax di gis lu bon rawatina ci jigéen góor di ànd ak geneen jigéen di mooy yàlla mu xam ko mu dëkk ak moom di ko gis guddi di ko gis bëccëg loola lu bon la waaye nag mu ump la moo gën nga di ko teg bët ak di ko xam saa su nekk bu fekkee mën nga faa daal di jógee wuti feneen di moo gën ci yow boo xamee ne nag amoo menn pexe ku amul pexe nag amul pexe kooku moom la ñuy wax almuttar mooy koo xam ne dangaa loru amoo leneen mën a def loola moom nga seereel yàlla ne lii ñuy def de man de ànduma ci te bëgguma ko seere ko ci sa xol boo leen ko mënee wax ñu dégg ko it nga wax leen ko waaw amma fa nga xam ne fa ngeen di jaamoo yàlla nag muy saal ba ngeen toog di jaamu yàlla foofee moom bu setee wecc nga xam ne benn sobe nekku fa laab na ngeen di fa jullee di fa jaamoo yàlla wala taziru waziratun wisra uxra bàkkaar du wàlle
bàkkaar moom du wàll kenn ki ko def képp diggante ak boroomam moo ko xam la ngeen fay julli ku ci sa julli sell suñu borom dana ko nangu insha allah waaye daal la ca gën daal mooy bu fekkee am nga pexe moom nga fexe bañ bàyyi loola boo amul pexem loola nag te mënoo faa jógit nga xam ne kat nga seetal yàlla ne lii ñi ngi koy def neexuma bugguma ko waaye nag awma pexe ad daruraat tubixul maxduraat waaw nit bu loroo danañ ko daganal lu bari loo xamante ne daganutoon waaye boo fa mënee jógee daal moom moo gën bu fekkee mën nga ko boo fa mënta jógee nag julli ga ngeen di julli ci saal ba bu barab ba sellee julli ga baax na yàlla da leen di fay incha allah. non en fait appartement la ñu yor. dafa am ñaari espace dafa am benn nekk ak benn salle bu mag. bëggoon naa tamit ku ma wax ndax parfum ak déodorant boo ko defee bëccëgu weeru koor ndax mën na yàq sa koor. waaw sib nañu ko waaye du yàq koor sib nañu ko nag olamaa bi am nañu ko sib am na ñoo xam ne sax sibuñu ko na ci olamaa bi ñoo xam ne nee nañu moom bu fekkee da nga koo fab rek def ko ci sa yére nii muy lu xeejal sa yére loolu moom wàññiwul dara am na ñoo xamante ne nee na wàññiwul dara am na ñoo xam ne nag sib nañu ko waaw loolu moom du yàq dara ci koor koor moom li koy yàq mooy lu dugg ci sa gémmiñ mbaa lu dugg ci sa bakkan ba dugg ci sa biir waaye lu dul yooyu mënu ko yàq walla nga def yi nga xamante ne am ànd ak sa borom kër ci bëccëgu weeru koor yooyu walla nga yooyu daal mooy yàq koor waaye maanaam parfum moom mënut a yàq koor parfum du yàq koor jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ ñu ngi ni seex dama doon laajte ku bëgg a génne azaka koo xam ne salarié la chaque weer day fayeku kooku muy génne azaka ak koo xam ne nii dafa yoroon par exemple le 5 millions denc ko compte bloqué ci banque day def chaque année mu génne azaka wala day def saa yu ko génnee la ci génne azaka jërë ngeen jëf. jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ ñu ngi ni seex dama doon laajte ku bëgg a génne azaka koo xam ne salarié la chaque weer day fayeku kooku muy génne azaka ak koo xam ne nii dafa yoroon par exemple le 5 millions denc ko compte bloqué ci banque day def chaque année mu génne azaka wala day def saa yu ko génnee la ci génne azaka jërë ngeen jëf. waaw azaka dafa am ay sart yoo xam ne mooy tax nga mën koo génn tamaamu xawlin wa tamaamu nisaab na mat am at te la ngay génne azaka it na mat nisaab nisaab bi nag ñun fii mooy 1000 francs lañ ko jàppee ba léegi donte ëpp na ko waxtu woo xamee ne li nga yor ci alal mat na nisaab te mooy mu mat 1000 francs wala lu ko ëpp nga am ak moom am at war nga ko génne asaaka waaw ñaari téeméer yu ne war nga caa génne juróomi dërëm 5000 francs bu ne war nga caa génne ñaar fukki dërëm ak juróom loolu nag da nga koy xayma ci xaalisu lii ci xaalisu Sénégal la waaye da nga koy xayma yéen ci xaalis bi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo foofu loolu mooy tontul mooy kon ki nga xam ne day fay ko salaire bi muy fay ko nga xam ne weer ba weer la koy fay ko te bu ko jotee fi saa si moom da koy daal di jëfandikoo def joxe ci dépense fay ci luyaas def ci ay soxlaam di déggaat beneen weer loolee mutul at loola du ca génne asaka waaw ndax mutul at gannaaw mutul at rek sart boobu mooy tax moom du ca génne amaa ki nga xam ne dafa denc maanaam 5 millions ci banque bi 5 millions moom da nga koy génneel asaka moo xam da nga ko compte bloqué ak ñàkk bloqué ci yam waaw moom bu fekkee da nga koo bu fekkee mën nga génne asaka ji at bu ne donte da nga koo bloqué mënatoo koo génne boo amee beneen xaalis boo mën a génne asaka joojee ci biir banque bi da nga koy génne da nga koy génneel bu fekkee ne nag amoo leneen loo ko mën a génneel bis boo demee ba nga xam ne génne nga maanaam sa xaalis boobu jot nga ci at yi nga weesu lépp da nga koy génne da nga koy boole
génneel ko asaka ñoom ñëpp da nga koy fay at yi nga weesu yëpp da nga koy boole génneel ko asaka boo ko mënee génneel nag at mu jot mooy li nga xam ne moo gën bu fekkee am nga beneen xaalis donte da nga koy leb loolu mooy tontu loolu. waa kay sëñ bi maa ngi jéggalu bu baax a baax li ma bëgg a laaj si aay boobu la si aay boobu la nekk ci suratu Baqara soo ñëwee ba si 259 bi ma gis foofu benn aay bu commencé aaw te sant suñ sant soo koy bind si alxuraan noonu la commencé ba si biir aay bi tamit amoon na si man na nag ba xam aay boobu li si yàlla suñu ram nam wax noonu mu ne فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء ci yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wasalaam ci la wàcc wa is qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi lmawta yàlla la doon laaj dama bëgg nga won ma ni ngay dundalee ku faatu dama bëgg nga won ma ko yàlla ne ko xaala awalam tu'min xanaa dangaa gëmul xaala bale gëm naa bu baax walakin li yatma'inna qalbi waaye dama bëgg am lu gën a wóor ba sama xel dal dama bëgg lu gën a wóor ba sama xel dal du caaget Ibrahima daa gëmutoon yàlla wala li yàlla wax da koo gëmut waaye lim ci jublu rek mooy bëgg a gën a mën a feeñal qudratullaahi ba mën a ak ngëmam gën a dëgër ak ngëmam gën a yokk ndax ngëm yàlla day yokk di wàññiku ak ngëm day yokk di wàññiku jaamu yàlla yi ñuy def day yokk sunu ngëm mooy yàlla yi ñuy def day wàññi sunu ngëm qudratullaahi yi ñuy xool di xool asamaan si loolu yàlla dina wax xool leen asamaan si xool leen suuf si xool leen doj yi xool leen nangam xool leen giléem sax mu dinu wax xool leen ko yooyu yëpp sunu borom daf nu koy xooloo ngir bëgg ñu yokk sunu ngëm yàlla ak sunu wóolu sunu diggante ak sunu borom loolu it Ibrahima itam loolee rek moom la ci jublu woon waaye du caageen dafa gëmutoon yàlla loolu yi mooy li nga xam ne moom lañ jublu ci aaya jooju allahu aalam yàlla rek xam jeex na waaye yooyu moom bu ma nee di am ñuy kiyal seen bopp wàññiwul dara jërëjëf laaj yi moom xam naa léegi la waaj kii day laaj mën na ko war a joxe pour juróom benn fukki nit miskin est-ce que mën na ko jox benn nit juróom benn fukki miskin yàlla moo ko wax sittiina miskin maanaam loola du ko jox kenn nit day wut juróom benn fukk yi ndax moo ëpp njëriñ moo gën a yaatu yàlla nga di ko jox ko kenn nga jox ko mbooloo mi moo gën a am njëriñ moo gën a yaatu ci nga jox ko kenn kon jox ko noonu ko yàlla digalee nga jox ko juróom benn fukki miskin mooy li gën nga war a def kii day laaj mu ne su maanaam su xaddee ba pare su lekkee day mel ni lekk day xam naa wàcc
su xaddee maanaam diiru waxtu. xanaa kooku am alaaj Jóob la kooku dafay. diiru waxtu mu ne. mu ne su xaddee ba noppi. waaw diiru waxtu lekk daa mel day wàccaat. su tëddee ba yeewoo di day mel ni gémmiñ gi dafa am xet. ne am na lu wàcc. daa xadd lu ëpp rek fekkee nag da ngaa xadd lu ëpp moom. muy laaj ba xam daa war a bàyyi xadd wala. ah xadd day sunna la maanaam nag xadd ba ëpp nag moom ba nga xam ne moom nag li nga xadd daf laa sonal kooku moom ci yow la ah loolu moom dafa war a xadd ngir topp sunna waaye bañ diglee sunna si it waxuñ nag nga topp koo topp ba nga xam ne daf lay fitnaal wala mu di la indil fitna loolu moom waxuñu ko mu bàyyi xadd xadd moom bu fekkoon ne lañ ci digle ci sunna si boo faboon kaasum ndox naan wala nga fab ab tàndarma wala ñaari tàndarma lekk ko it sunna si moom def nga ko waaw waaye nag lekk ba mu sonal la nag kooku moom beneen mbir la. jërëjëf sëñ Moustapha kii day laaj mu ne ku mënul woor ku mënul woor nga war a leele bés bu ne ñaata nga war a joxe. mudd war ngay joxe bis bu ne mudd waaw mudd la war a joxe bis bu ne mooy ku màggat wala ku am feebar boo xam ne docteur yi dañ laa wax ne la mënutoo woor docteuru sharia docteur bu wér boo xam ne wax na la ne yow mënutoo woor sa feebar bi laajul nga woor bu la ko digalee da nga ko war a def wala muy nit koo xam ne dafa magee ba ay âge am egg foo xam ne mënatu la woor kooku du tee bis bu nekk dafa war a lele joxe mudd. da ko laaj ñaari yoon. yàlla na yàlla defal dégg ak topp ñi nga xam ne ñoo nuy topp di laaj mën nañu di laaj directement ci kii bi di ko jot. asalaamaaleykum mbokk bi maa ngi ziar bu baax a baax damay laajte fii Europe soo leen di jënd kër ñaari way dencante soo leen di jënd kër yéen ñaar yëpp da ngeen war a signé papier jënd kër bi waaye prêt bi maanaam bor bi la banque di jox pour nga jënd kër daanaka borom kër bi rek moo koy fay maanaam lépp lu aajoo ci prêt beeg intérêt yeeg yëpp borom kër gi ku góor ki rek moo koy fay ndax dama bëggoon xam ndax ku jigéen ki mën na dem màkk donte moom daanaka dëgg la signé na ci këyitu pour jot ci kër gi waaye moom joxewul du fay dara banque daanaka boru banque bi moom joxew ci xaalisam yoonam nekku ci jërëjëf. waaw li mu bëgg a laaj mooy ñaar ñu bokk foofu Europe dañ koy def góor gi ak jigéen ji ñoom ñaar ñoom ñëpp ay signé pour ñu jox leen prêt bi wala ñu jox leen kër gi ñu bokk di ko fay bu borom kër bi ne moom la mu war a def te loolu borom kër ko war a def borom kër bi moom ci boppam ne man damay fay te yow soxna si mu jégal la nga bañ a fay loolu dara nekku ci loolu def na li mu war a def ndax borom kër nag moom bu la neexee itam nga dimbale ko waaye borom kër moo war a wutal boppam kër moo war a joxe dépense ci këram bu fekkee nag jigéen ji moom ci boppam soobarewu na di def ci kër gi ngir bëgg kër gi gën a baax loolu moom wàññiwul dara loolu du dox digganteem ak dem Makka jotewuñu dara bu amee alalam ju lew ju mën a demee Makka loolu jotewut ak mbirum kër ga dara. mën na ko bu baax mën naa dem. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare bu baax man li ma doon laaj mooy ndax am na liggéey yoo xam ne daal liggéey bu diis wala liggéey bu metti boo xam ne nit ki yore na ko di ko def ndax dana tax mu bañ a woor di joxe mudd nga xam ne maanaam dara jotu ko mais liggéey bi muy liggéey metti wala diisaay gi yendoo koo def ba ngoon te lekkut xaw a metti ndax loolu tee naa woor ndax loolu mën naa tee woor asalaamaaleykum wa rahmatullah. ab jullit moom war na saa su ne balaa dugg ci dara la ca diineem
digle mbaa mu bëgg ko mbaa mu bañ ko da ko war a xam balaa signé contrat ak kenn. war na contrat boobu usine ba mu fay liggéeyee mbaa bureau ba mbaa fu mën a doon mu xam conditions yi ndax dana mën a ànd ak diineem wala du mën a ànd ak diineem bu ko leeree ni fii kët bu ma signé contrat bi dana ma tey julli mbaa bu ma signé contrat bi dana ma tey woor bu boobaa dafa war a wuti beneen liggéey te bàyyi liggéey boobu ndax jullit lépp lu koy dox digganteem ak diineem loola dara jëru ko ci moom mu di ko bàyyi dara jëru ci moom itam loolee mu di ci wéy ndax bu ko defee ma ngay mooy yàlla waaw loolu mooy tontu wallaahu alam. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu bu am solo boobu kii lay laaj mu ne soxna su am borom kër ndax mën naa am sëriñ bu koy eggale ci yàlla. borom kër bu mat borom kër de doy na ab sëriñ wax dëgg yàlla mën naa doon sëriñu soxna ndax bu fekkee sëriñ mooy ki lay tette di la xamal sa diine di la jàngal li nga war a xam ak li dagan ci yow ak li dëgganul ci yow bu fekkee borom kër ba mat na loola di ko def nañ ko nam ko war a defee kookee kon mooy borom këram mooy sëriñam bu fekkee ne nag borom kër ba daa jàngut walla xamut walla mu xam ba noppi te du jàngal soxnaam bu fekkee xam na ba noppi waaye du jàngal soxnaam dara lu jëm ci mbirum diine soxna sa lislaam may na ko mu dem wuti ku ko jàngal diineem donte borom kër bi àndu ci donte borom kër ba àndu ci waaw donte kooko sax da koy fay jar na ko waaw bu fekkee wóoluwu ko walla moom am ki na ànd ak moom mu di ko jàngi waaye jàngaluma la te doo jàngi feneen ci diine loolu moom diine du ko nangu fenn ci genn wet bu fekkee borom kër ko xamul dara ci diine na ko boole ku mën a di dikk ci kër gi di ko jàngal bu loolu mën a am moo gën donte da koy fay bu fekkee ku ko mën a jàngal ci kër gi amut mu mën koo boole koo xam ne muhrimam la muy ànd ak moom di dem di jàngi ak fu mën di dem di jàngi dafa war a dem jàngi diineem ba xam ko waaw Sëñ Tuubaa nee na man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wasal képp koo xam ne réere nga ci sa diine loo xamut laajoo ko jàngoo ko itteelu la alak nga sa bopp tooñ nga sa bopp sa borom kër nag maanaam nag eggut ci nga bañ a xam sa diine di ko ca topp déedéet la taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq waaw te loolu borom kër bu baax waru ko nangu bu jàngee diine daa war a jàngal soxnaam diine bu jàngut diine daa war a wuti ku ko jàngal diine loolee mooy li nga xam ne moo ko war bu ko defut nag soxna si defu ko ñoom ñaari ñëpp a ngi bakkaar. jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu yu am solo yooyu kon bu ko defee dañu leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen doon jàllale waxtaan wi fii ci Maktabul Cheikh Khadim di télé bi Touba Vision Mouride TV ti mi ngi koy jàllale en direct ñu ngi koy sant bu baax ci yaatal bi Bichri TV la même chose Académie Minane ñu ngi leen sant bu baax xanaa di bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñooy laaj rek ñu mën di laaj ci benn site bi rek bu ko defee mën ñu jaxase ndax site yëpp la ñu topp pour jël laaj bi kon bu ko defee mën nañ ci wooyal di laaj fi benn site bi rek bu ko defee ñun danañ topp fu am laaj mën koo jël. est-ce que danañ ko mën ndax danañ ko mën. bu ko defee rek ngeen. loolu borom mbirum technique la moom yéen a ko xam. ngeen bàyyi ko noonu bu ko defee rek mën ngeen di. bu rek fa nga siiwal rek mën nga faa posé bu ko defee incha allah rabbi am na ñu koy jël ñoo xam ne danañ parcourir ci site yëpp bu ko defee jël thème laaj yi téye ko bu waxtaan wi jeexoon ñu mën koo laaj moo gën ngeen di posé ndoo ci ñaari site muy indi réeroo kon ñu ngi leen di sant bu baax nag bu ko defee ñu ngi leen di sant nag baax ñi nga xam ne yéen a féete extérieur gis nañ ñi ngeen topp ngeen bàyyi xel waxtaan wi ñu ngi leen di ñaanal baax suñu borom sàmm leen te aar leen ba koor gi yàq jàmm ak salaam te lii di mbaax mi suñu borom jële ko fi barke Sëñ Tuubaa dañ leen di fàttali rek tamit incha allah rabbi programme bi mu jotaay majalis bu ko defee rek incha allah muy ñaar fukki fan ak ñaar jërë ngeen jëf ñu jox suñu mu ñaan jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp ni ma ko waxee woon rek loolu laaj yooyu ak foofu ñu nekk yëpp
loolu ñi ngi ci sawar lool ndax ku xamul sa diine rawatina ku nekk ci réew yooyu ñaare dafay bari nga di fa gis yoo xam ne dañu dëppook sa diine te loolu yëpp itam nag jullit bi daa war a farlu ci laaj lu mu xamul fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun te it ku xamut laajoo bu ëllëgee doo am lay sa digganteeg yàlla ku xamut ba noppi laajoo sa digganteeg sa borom bu ëllëgee doo am wenn lay ndax alxuraan a ngi nii xadiis a ngi nii borom xam-xam yaa ngi nii téere yaa ngi nii kon kenn amut léegi lay rawatina nag jumtukaay yu yees yi nga xam ne léegi egg na fépp ba doo wax ne damaa gisutoon ku may laaj damaa xamut fu may laaj gannaaw léegi foo mën a toog ci àdduna si mën ngaa laaj ba nga daje ku la ca mën a gindi kon laaj yëpp na ngeen koy kenn ku ci ne bu amee lu mu laaj loo xam ne lëntu na ko ci wàllu diineem rek loola maktabatu Cheikh Al Khadim ñi ngi leen di xaar te itam incha allahu bu egsee rek dinañ ci tontu la nga xam ne moom la ci lislaam wax ak la nga xam ne moom ngeen ci war a def ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax di leen ñaanal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah allahuma la tadalna zamban illa gfartahu wala haman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala xaajatan min xawaaiji dunya wala axirati